Serigne Saliou Seck. dal leen ak jàmm élection présidentielle yu 2024 opération parrainage bi door na tax mboolem yéenekaay yi nu xëyandool xëy dinu ko faram-fàcceel journal L'Info ne ci ni ko article L57 bu code électoral bi waxee direction générale des élections jox na démb mandataires yi ñuy yëglu ne candidat lañ bëgg a doon ci yi élection teenub li mu toll ci téeméer ak ñaar fukk ak juróom-benn journal bi ne jox nañ ñëpp seeni fiche ba mu des Ousmane Sonko ayib dafe ne fenn la tegewul ci biir yéenekaay bi Abdoulaye Wilane bu PS ne ñoom dinañ jublu ci parrainer seen candidat mu di bu coalition Benno Bokk Yaakaar waa PDS di parti démocratique sénégalais ci kàddu Maguette Sy ne ñoom it kenn du dem ñu des journal L'As ne lu ci mën di am daal direction générale des élections exclure na Ousmane Sonko Le Quotidien ne lànk dëgg lañ def bañ koo jox kayit gi tax mu mën a uti parrain tax journal bi bind ci xatam Sonko sans fiche Vox Populi ne direction des élections kay dañoo bloqué Ousmane Sonko ndax ne dañ ko raje ci liste yi ayib dafe ne lii nag dëgg-dëgg mooy apartheid électoral te itam ñoom duñ toog di seetaan dañuy def recours surtout Quotidien ne Ousmane Sonko mi nu lànk jox fiche parrainage Ndiaga Sylla nekk expert électoral nee na bii dogal moom sàllowut ak li code électoral bi wax Jibril Ñing bu GRADEC ne li direction générale des élections def Ousmane Sonko du yoon tegewul fenn te itam àndut ak démocratie enquête yéene kaay ne lii dëgg daal moo di parrainage bi beneen dëgg sërëx la bu candidat yu bari nar a tàbbi F24 jàpp ni parrainage bi ci boppam moo dul yoon te ñoom dinañ yóbbu mbir mi ca kanamu cour de justice bu CEDEAO journal bi ne Ousmane Sonko bi ñu ko lànkalee jox kayit gi koy tax a mën a wuti parrain ci la yabale yeneen i mandataire ngir Guy Marius Sagna Bassirou Diomaye Faye ak Birame Souleye Diop Vox Populi moom boole ci Abbas Fall ak El Malick Ndiaye las yéene kaay ne plan B daal la gaañi di waajal Walf Quotidien ne déedéet Pastef ci boppam dañoo dribblé waa pouvoir bi teg meneen pexe mu leen bett Sonko rungu juróomi mandataire ngir ñu mën a dajale ji parrain rungu leen day nuroo ki bay L'Observateur ne réunion secrétariat exécutif national bu APR ak Benno Bokk Yaakaar tey jii la ko njiitu réew mi di président Macky Sall woote lu ko jiitu itam seenub candidat di Amadou Ba moom ci xaaju guddi jot naa dalal ay responsable yi Benno Bokk Yaakaar ci Dakar Les Échos ne Macky Sall daal woolu na waa APR tey jii ci gaaw bi démb ci aljuma ji am na lu bees ca LONASE Tribune yéene kaay ne Abdourahmane Baldé man fa fal yees moo jël dogal ne dafay auditer la fa Lat Diop moom fa wuutu def ndax jàpp ne njaw des na faw xambin ñi karoon bus ba ca Yaraax taal ko ba ñaari doomu aadama dee ca L'Observateur xëy na dinu faram-fàcceel la ca bees journal Futurs Médias bi ne ñeent ñu ca laale jàpp nañ leen ba defeere leen démb gàll ci seen kaw juróom-ñetti njombe retour de parquet lan mujjee am journal Rue 15 angle corniche bi boole ci dellu si ca na film attaque ba amee jaaraat ca na gaañ a defoon ba dogaale bus ba taal ko ba ñeenti doomu aadama ñàkk ca seen bakkan journal bi yokku ci ne ñin ci jàpp bii mooy ñeenti yoon ñu leen di tudd ci ay attaque ak i cocktail molotov waaye bii yoon dugg na la dugal xob wa ca kan ma du ko ca génne acteur portière yi duggoon ci ab grève génn nañ ca niki démb lii quotidien Mountaga Sy mi directeur général port autonome bu Dakar moo waxtaan ak liggéeykat ya ba gaay teg ci suufu grève ba ñu soobu woon direct news dina dëkk la acteur portière ya Mountaga Sy bàyyiloo na leen grève ba dig leen ay saafara ca seeni jàmbat lu def waxu lu ay di jàmbat libération yéene kaay ne la am ca 1xBet moo raw jàmbat njombe la léexoon ak dëbb linjaa moo fa am ci contrat bu juróom benn téeméeri million ci xaalisu CFA koppar gan waroon a tabaxee kiosque itam ñu sàcc ko entrepreneur ba di Abdoulaye Loum ban ko jàppee laaj ko directeur bu 1xBet moom la ko